wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. jaageen jëf mbokk yi ànd ak ñun jaageen jëf mbokk yi ànd ak saa su ne Touba ca kanam liggéeyub Serigne Touba bi ci dëkk bu sell bi di Touba. mbokk yi ñu ngi fii ci benn ci bërëb yi nga xam ne moom la Touba ca kanam di liggéey ci dëkk bu sell bi di Touba muy tali bi nga xam ne moo bàyyeekoo ca gaar bu ndaw jëm fi nga xam ne moo di corniche Serigne Modou Bousso Dieng romb hôpital Ndamatou di tali boo xam ne ci jamono dafa yàqu woon lool ñu tëjoon ko kenn mënatu fi woon jaar waaye nag mu nekkaat tali boo xam ne doon am ay jafe-jafe ci nawet bi ndax da daan taa loole nag Touba ca kanam jóg fa yéene ci taxaw donc mbokk yi ñu dugg ci biir chantier bi rek taataan kàddu yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di techniciens yi nga xam ne ñoo yor liggéey bu am solo bi. bikaqatu ya ilahina sada waayatan wa aqraban wa aswada waaxidan wa nafizan wa saariha waayilan wa saayiran wa taariqa wal insa wal jinna maana niwaan جميع من قدرهم في مالان بألف ألف لا سلا حول ولا قوة إلا بالإله سلولان ونجني من شر ساكن البلاد وشر كل والد وما ولد. bi yàlla dogalee ñu ñëw fii dañoo fekkoon terrain bi am ay situation yu fi nekk dañ xool ne bala ñu fee mën a def dara fokk situation yooyu ñu régler ko ba noppi. muy fekkoon nañ fi lu mel ne ay fonds perdus ci kaw yoon wi fekkoon nañ fi ay ndox fekkoon nañ fi ay mbalit fekkoon nañ fi yeneen ak yeneen biñ ko xoolee nag pour ñu def fi dara mu toog fi wala ñu jublu ci daraagun dañoo war a préparer loolu ba lépp jóge fi ba noppi kon bi yàlla dogalee ñu ñëw li ñu njëkk a def mooy préparer terrain bi mooy fekk li nga xamante ni si moo fi doon suuf muy suuf su dee wala ndox mu fi nekkoon wala fonds perdu bi fi nekkoon wala teew bu ñu wàcce woon ci kaw mbedd mi wala lu ñu fi doon sotti ñu décaper ko ba mu set wecc ñu génne ko fii fépp dem tuuri ko ca àll ba mu set wecc daanaka fii liñ fi génnee boo ko dee xool daanaka mat na lu mat ay 71 camions mbalit yoo xam ne si ne génne nañ ko fi ak ay suuf yoo xamante ne si ne dëppwut ak suuf suñ soxla fii biñ ko dindee ba noppi itam ci lañ démarré biñ gisee ne mook tali bi dañoo war a ànd dañoo ak canal yi dañoo démarré tali bi muy fële ca rond point bële tournal bële nga xam ne si moo jógee jumaa ji jëm si fii ci Ndamatou fa lañ tàmbalee nga xam ne actuellement boo ko dee xool ne préparé nañ ko ba noppi ba def plateforme ba pare nga xam ne si ne dara desul lu may sotti tuufanaa rek moo ca des leneen li ci desoon nag mooy dañoo newoon nañ may ñi nga xamante ni si ne ñoo yor canal yi ñu traversé pour ñu mën a mesurer suñuy liggéey mën a jàll. dañuy def nag fépp foo xam ne si ne romb nañ ko fi mu ne foo gis nii daanaka boo ko sondé woon tey ji 4 mètres ci suuf su bees sax suuf su njariñ moo fa nekk lu fi problème lu fi ab pax muñ gasoon lu fi mën doon même fonds perdu yi ñu gasoon ci kaw yoon wi sax nga xam ne dañu leen a nëbboon bi ma leen gasee ba gis leen molon yi ñu ci defoon te xam nga ne molon ko kenn ku ne xam ne ab sëkk la dama teewul amuma ci ñoom confiance ma dindi leen pour préparer piste foofu mu nekkoon pour gën koo am confiance ci moom ba tax na fii moom macha allah fii mu ne bu fekkoonte ne si ne tey daal amoon nañ tiit ci lenn ndax barab bii ñu nekk rek toll na jamono yoo xam ne waxuma di fi dox waaye sa bakkan donc pour nga jaaroon fekk sa bakkan moom problème la waaw yàlla dogal na nag gis ngeen ko tey kenn ku ne mën na fee lal ak basang julli te loolu nag nit ñi ngi koy gërëmee sëñ bi ndax ku xam dara ci sëriñ bi war nga xam ne lii moom sëriñ bi ko yoral boppam di ko conjural boppam di ko doxalal boppam wala tasalli ala fi suamiha waafisan waajiban wa raadiya. ku am gis-gis tey gis te xam ne liggéey bi nin ko gisee ñun dal na suñu xel waaw dal xel gi laata muy jiitu ñun dañ fee jànkonte ak i jafe-jafe yoo xamante ne umpul waa gox bi ku ci nekk ndax fii tolloon nañ jamono boo xam ne waxuma la oto waaye waxuma la saret waaye tànk rek mënu fi woon dox ñun ñi fi yor ay atelier yi wax dëgg suñuy client daanan am ay jafe-jafe ci ñëw ci ñun ñi nga xamante ne bii ñu dëkk ci koñ bi it amoon nañ ay jafe-jafe ba nga xamante ne ndox mi da daan dugg ci seen i kër te ñàkkoon ay caniveau ak ñàkk ab jumtuwaay boo xamante ne dina mën a tax ba mbedd mi baax indiloon na leen yooyu jafe-jafe. ku ci laal rek santal yàlla ndax sëriñ bi moom ñaan na ko suñu borom may ko
waaye nag ay jinne duñu wàcc ay malaaka duñu wàcc ay doomu aadama ko defar kon ku suñ borom boole ci ñi nga xam ni ñoo ko defar rek ak cant yàlla rek la waaw loolu daal Touba Ca Kanam daal li may ñaan bokki taalibe yëpp mooy kenn ku ne def ci saw ñaq 1000 francs yi daal képp ku ko dul joxe nay koo joxe wala mu dis ci yow soo nee su ma yoon ay milliards dafa dëkk beet loolu man duma ko mën a doom te Alaaji Njóoba Kebe mu baax ma yal na yàlla yokk leeram dolli ko ngërëm li mu doon def ci dëkk bi defe naa ne ku ne am nga yéene yi ginnaaw nag Touba Ca Kanam indil nañu sas woo xam ne ak yoon woo xam ne ku ne mën na cee def kenn tëlewu ko ku ci deful rek saytaan la man. daanaka lu mat 3 ans yi yoo xam ne si nii gis nga ko fii da daan déborder carrément chaque nawet fu mu mësaan a tawee ba pare rek pour bala ngaa ñëw ci place da ngay am problème ngay jéggi mujj gi ba client yi moom dañuy dem ba dañuy nekk di kaas affaire yooyu noonu mais teewuñoo liggéey nag moom waaye dérange na woon nañu lool nag moom. nga xam ne dem na ba nga xam ne si nii ñun mis nañ ko mais ñi nga xam ne si nii ñoo fi ñëw ñoom ñoo ñu yërëm et puis dañuy sonn lool waaw ndax ñun fii lu mu mën a mel tamit ñun dañuy liggéey ndaxte fii lañ am dëwun jékki-jékki nag moom di nekk di déconné di wax ne fii baaxu di déplacé ak loolu waaw dëwuñ def dara ñun daal danaan toog di xaar ba mu baax rek ñu eggal suñu liggéey waaw far nag ñu dem ba si kanam jamono ba yaakaar na nag moom noppi naa baax pour ñun affaire bi dee na waaye ñu jékki-jékki Touba Ca Kanam bett ñu ak mbégte mii nii macha allah maanaam li përeegul waaye suñu xel dal na bu baax a baax ndaxte ni mel nii rek bu fi yemoon sax mu neex jamono bii ndax lii buñ ko njëkkoon am sax dañuy jël ndax exemple nii rek buñ ko arrêté woon nii sax gars yi mën fay jàll ndax fi ne nii përeegut te suñu xel dal na lool. ndax lii daa feesan deel defi salte lu waaye am indi ko fi waaw ñu koy dund. mënatuñoo génn ci biti mënatuñu dara ci kër gi rek la ñuy toog kon nag bu Touba Ca Kanam ñëwee defaral na ko dañu ci am ak sant yàlla yal na jëm kanam yal na leen yàlla yàggal te ñun ñëpp nu yàgg fi ndax lu rafet rek ngeen di liggéey ci dëkk bi. ndax ku ñëwoon ci mbedd mi démb ñëw fi tey xam ne mbedd bi soppeeku na lool bu baax a baax te loolu pas-pas la ak yéen ñi am liggéeyal ko sëriñ bi ci dëkk bi ñu ngi leen koy rafetlu loolu ñu ngi leen koy nangul lool di leen ñaanal itam ab dëkk nag moo ko réew ñoo yem am réew su bëggee jëm kanam la ëpp jël ñuy liggéey ci réew ma doomu réew ma ñoo koy liggéey réew ma na jëm kanam kon ab dëkk itam ñu leen ab dëkk itam su bëggee jëm kanam la ëpp ci liggéeyu dëkk ba doomi dëkk ba ñoo sa war taxaw su ko defee liggéey ba ne dëkk ba mën jëm kanam li ñuy liggéey lu waa Touba Ca Kanam di liggéey ci dëkk bi lañ koy jëlee ci dëkk bi lañ koy defaat àndaat ak ñun ci liggéey bi ba noppi jëlaat seen ñaq bopp di ko dugalaat ci liggéey bi loolu dara gënu ko rafet ko ba taxoon man damay ñaan waxtu wu ne lii suñu borom teg ci loxo jàppale ko Sëñ Tuubaa teg ci loxo ba bu dee fukk yu ñuy liggéey ci dëkk bi juróom-ñaar ya ñu doomi dëkk bi di ko liggéey. buñ paree itam am na ay matuwaay yuñ ciy jël yoo xamante ne si na de ak collaboration ak association bi nga xamante ne si ne mooy association jeune de quartier bi pour dénk leen ko nga xam ne si ne préfet dana wax ay daan jox ay dogal yoo xamante ne si ne képp koo xamante ne si ne ak waa service d'hygiène képp koo xam ne si ne branché nga ci wala nga laal ci dara bu boobaa du yàgg waa Touba Ca Kanam waaye yàgg autorités yi lay doon ndax bu boobaa ñoom danañ ko sàmm ndax autorités yi ñoom itam dañoo bokk ci ñi gën a bëgg pour fii defal préfet ñëw na fii wax na ko nee na leen loola waay man di wax man moom procès bi lu koy gàllankoor du ma ànd ak ko ci wax du ma ànd ak ko ci def. liggéey bu jaar yoon la te liggéey la it bu dal xel waaw buñ am njort la daal liggéey buñ am njort la danay ñaan yàlla mottali njort li bu baax a baax a baax ba mu àgg ci jàmm ba it Touba Ca Kanam sunu borom yokk seen doole di soñu taalu bi yëpp ñu gën cee bàyyi xel ndax lii defe naa ne su yàlla dogalee ñuy dem ba di ko mënal suñu bopp ko dib taalu bi war na laa yeeyaat nga jaajuwaat gën cee am pësteef te xam ne mën na noo dem ba defar dëkk bi ci defarin boo xam ne mën naa faw ko njort ndax lii misaal mi mu wane nii rek ci route nationale bu Ndaamaatu bii yaakaar naa ne bu ko amee ci barab yu bëree bëri lu bëree bëri ci jafe-jafe Touba dina wàññiku te loolu it mu mën a am ñun taalibe yi ñoo ci gën a amaat pësteef gën cee jàppaat def ko mu doon loo xamante ne ak jaayante lay doon ndax xidma la na Sëñ Tuubaa daana wax ne ku bëgg a jot sama ngërëm tam mu gaaw na nga koy jaaree ci xidma kon Touba Ca Kanam ci xidma lan ne. nee naa leen man xaaratuma par mois man chaque jour ku ñëw ne ma Touba Ca Kanam ñooy dagg ticket yi ma damay dagg
foo mën a dem tamit gis nga kenn taxaw yor ab kiyam di dagg rusi damay dagg li man xaaratuma mu waa ndax xam naa ne lii njariñ li si nekk mën naa ne ñun ñaar téeméer yi nga xam si ni maanaam ñi ngi koy joxe sax day mel ne man dama koy xeeb loolu fu ma ko gisee rek xaaratuma ay par mois dama koy joxe. léegi nag may wax askan wi ne ñu xam ne lii nii ñun ñu fi yor ay place nekku na ñun doo ko moom fii nii ñëpp la baaxal ndax ñëpp a fiy jaar yor nañ fi place di liggéey mais ñëpp la baaxal macha allah lii moom bu paree moom mbégte lay doon ci waa Ndamaatu lool mbégte lay doon ci waa Touba mbégte lay doon ci waa hôpital Ndamaatu ndax gis nga hôpital baa ngi nii route bii parce que ci digg Touba la nekk waaw lii moom daan dem ba daan doy waar lool ndaxte fii ci digg Touba la nekk parce que kuy dem hôpital bi rek ambulance yëpp fi leen di jaar jumaa ji yoon wi nii da nga koy góot na ba egg jumaa ja waaw ñaar téeméer yi moom lii ngeen ci def jàmbaar la waaw noo ngi leen di sant di leen gërëm defee na ne moo suñu tali bi du mel ni mukk ci kërug àddina waaye sant rek ca kanam rek ni ngeen ko tuddee Touba ca kanam noonu ngeen di wéyee ba doon ca kanam jërëjëf yal na liggéey bi barkeel waaw. ca kanam moom wax dëgg yàlla lu si waay def rek ñaar téeméer sax daanaka tuut na waaye nag kenn ku nekk fa sa tool rek foofu ngay doxee sax bu doon ñaar fukk yu ànd sax mën naa def dara kon bu dee ñaar téeméer yu ànd kon mën naa def dara waaye lu si mën a am Sëriñ Tuubaa mi nga xam si moo tax ñuy def yàlla leen dimbali yàlla leen kattanal yàlla leen taxaw lépp loo xam si daal luy yàqale wala loo xam si ni naq wala jaxajaxe yàlla na leen mooy ba jaay moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant tamit sëriñ Habib mi nga xam ni ci moom la soqi ko ndax keroog ba muy laaj ndigal ca kër Nganda yàlla dogal na fekke woon naa ko dama deman boobu ñu doon yóbbu ab daayira keroog fekkee nañu waxtaan wa tàngal na jër xumban na waaye moom ndeke booba xam na ni fii lay mujj waaw bu dama koy wax dama naan keroog fekke naa kër Nganda kon nag sant yàlla rek waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax yéen ñi ñëpp it ci laal it ñu ngi leen di ñaanal lépp ngeen fekke cottate suñ borom def leen ay ngeen ay mag ba jël relève bi incha allahu taala jërë ngeen jëf وجل يا ربي بمسكني في أرضنا لك وللمعيزين mbokk ñoo ko déggandoo askan wi seen xel dal na te liggéey bi àggagul techniciens yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor chantier bi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir liggéey bi ñu defee ko noo xam ne dana gën a fawxa njort ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci quartier bi di Ndamaatu di tali bi nga xam ne moom lañ leen di defal toll ci 1 kilomètre 500 ànd canalisation sant leen bu baax a baax gërëm leen kon mbokki liggéey baa ngi bu mu laal suuf benn yoon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf واجلب لها الخير من الجهات أسد وفيها عن العافات خذني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أقول يا الله يا فيز يا سلام يا فايق الخلق ما بالخير وجل الله مسكني تبابات مثل اسمها بجاي خير من نبات